pas en tout cas lu ñu leen mën a wax mooy du ñu ne oui du ñu ne non mën na nekk mën na bañ a nekk mais façon bu nekkee nous tous dinañu dem poser wu ay questions yu bëree bëri dinañu poser ay questions alors Mamadou Lamine Diaw mi taxaw affiché wu ne man maa rey déchargé naa ñëpp alors pourquoi Nabou Leye bi muy conduire otoom ba Pikine Texaco mu wàccee Aziz Dabala ci Mamadou Lamine Diaw dinañu poser wu cette question dinañu poser wu également la question à savoir alors Nabou Leye pourquoi le lendemain du crime elle a pris son téléphone di woo Mamadou Lamine Diaw Serigne Sack alias Nders nangam keneen ak keneen. dinañu poser également d'autres questions mooy Nabou Leye téléphone am lan la doon def ci scène du crime bi au moment du crime effectivement donc kon nag mën nañu ne Nabou Leye mën na génn xaj. dinañ poser question aussi lan moo tax loxoom laal corps bi 9 fois. wala ji c'est une question boo xam ne aussi dinañ ko poser wu. mais man li ma ciy wax rek encore une fois mooy. l'affaire Aziz Dabala. boo gisee ba tey ñu di ci wax mooy à chaque fois da nga ciy gis rebondissement yu bees. rebondissement yu bees te dafa doon loo xam ne aussi dafa intéressé Sénégalais yi parce que quoi qu'on puisse dire Sénégalais yi du ñoom ñooy def justice mais aussi bëgg nañoo xam nu yëf yi demee. parce que nit koo xamante ni dafa nit ñi dañ koo soppoon mu doonoon homme public ba pare bari sympathisant ak anam bi ñu ko rayee. c'est normal que nit ñi bu fekkee dañoo naqarlu ni ñu ko rayee bëgg na noo xam. lan moo waral rey bu ñaaw boobu ñu rey ko donc toutes ces choses bu réunir rek bon da nga ciy mën a taxaw pour war a mën a ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk ci wàllu bi nga xamante ni moo war di leeral ñuy jox information ñi nga xamante ni ñoo bëgg a xam mais ñun aussi liñ ci xam rek la ñuy wax l'affaire Nabou Leye nag l'affaire Aziz Dabala li may wax encore une fois mënaguñ cee noppi parce que li tax mënaguñ cee noppi mooy li ci Feeling Dakar joué bari na loo xam ne Sénégalais yi xam nañ ko ci internet yi xam nañ ko te Feeling Dakar daf ciy joué lu rëy kon à chaque fois rebondissement am la ciy taxawaat defaat ci taxaw seetlu waxaat ci mais li may wax encore une fois rek ci Nabou Leye moom lay wax ci Modou Lo li tax ma wax loolu mooy Modou Lo propos yi mu tenir nii moom la teniroon à l'avance bu leen fàtte loolu li mu doon wax nii ni moom rek moo rey kenn reyul mais man rek maa rey kenn reyul te nga ne diw moo ma jàppal tànk yi ça veut dire que ni yow inculpé jot na wax diw moo ma jàppal tànk yi non dafa wax ni dañ ma jàppal tànk yi nangam donc kii wax loolu xam nga par exemple du moom rek la ñuy arrêté bu ñu doon arrêté yaa ngi dégg kon yow bul culpabiliser sa bopp rek parce que même bu fekkee yaa jàpp jam it ñi la jàppale tamit bokk nañ ci crime bi donc dafa am loo xamante ni man damay wax ni li tax ma ni li àtte Nabou Leye moo àtte kële su yoon bi nga xam nga suñu yoon wi maanaam police wala justice li ñuy tâtonné wuñ li ñuy def dañ ko maîtriser parce que dañ koo jàng donc bu nit waxee ñoom nit la ñuy njëkk a jàng bu nit waxee danañu xam nit ki li mu wax c'est raisonnable ou pas bi ñu dégloo Modou Lo ñoom xam na ni kii li muy wax yanul maanaam moo tax bu fekkoon ni ils avaient la certitude que ni kii li muy wax dëgg la du jaar sax ñuy mener seen enquête parce que dañuy xam ne effectivement c'est le seul coupable mais quant à Nabou Leye li may wax encore une fois mooy la ko fa téye ba tey mooy xarañteefu yoon parce que la tax li ma wax fi ma la daggee sànq li tax lan moo ko yóbbu ba loxoom laal corps bi 9 fois et pourtant ñaari nit ñoo fa nekkoon biñ koy gis moom ak keneen lan moo tax tudduñu loxo keneen fii est-ce que lu loxo ba daf ko laal à l'avance ñuy ñëw ou pas. ok c'est loolu police scientifique moom moo koy génne. mais li may wax encore une fois rek mooy. Nabou Leye war na génn ou pas loolu nit ku ci wax da ngaa wax boo xamul le fond du dossier. munoo def ce jugement boobu. comprendre d'accord c'est ça. Alors on va revenir ci yow El Hadj par rapport ak d'autres analyses mais Ngoné tey ñi nga xamante ne bi dañu naan. Nabou na génn vu que waa ji nee na moo rey keneen laalewu ci keneen taxewu ci lan nga leen di wax. waaw ñu naan Nabou na génn Nabou bu dee laalewu ci takku ci. day libre comme vent. waaw ndax justice moom maison d'arrêt yi tabaxuñu ko pour denc ci ay nit ñoo xam ne defuñu dara. bu dee dañoo xool dossier bi dem ba xam ne Nabou laalewu ci. waaw takkewu ci. waaw parce que Bamba lieu de crime mën na am. Nabou fekkoon ne actuellement. mënoon na yor otoom di jaar doon dem. parce que xam nga loolu dama lay wax rek possibilité xam nga loolu possibilité la. xam nga sànq yaa ngi wax. naan fi ñu déposé diw. mu tase fàkkee jox daja day am.
pare saa yi di nga dox liñ naan dox daje lu nekkan ci biir nag sama mbokk géwél yi dañ koy wax. lu nekkan dox daje lu nekkan ci biir dox daje. saaboo ngi ci biir kaane ngi ci lu biir Dakar ngi ci biir lu nekkan ci dox daje. dox daje boobu nga xam ne ne dañu naan pare saa yi mën nga loo xam ne coïncidence mën na am moom mën na wàccee diw pare saa yow Bamba di nga taxaw fenn rek wala nga wàcc benn boutique wala da tasante faa koo xam ne da nga ko gëj a xam. da nga ko gëj a gis. su ko defee nga tasanteeg moom foo fekk ne waaye mënoon na nekk loo xam ne dañ ko programmé parce que kaay ma yóbbu la pare saa yi nga ànd ak nit. sa xarit wala dara mu déposé la mais mun la yóbbu fi nga yegg dox daje lu nekk ci biir. kaa leen lépp ci biir sama mbokk géwél yi sax dañ koy wax. mais côté boobu. mën na nekk loo xam ne dox daje la. dox daje nag mën na am mais mën na nekk loo xam ne lu ñu programmé la ba pare. lan ko ba pare. comme d'après ni ñu ko waxee nañ dem dama feebar bëgguma woon dem. parce que même bu dul dara sax même bu dee loo xam ne sax lu naturel la napp du ci satee. benn yaa forcé nit ki. ne ko nañ dem bi mu demee xuloo la fa am ñu koy traité tous les noms d'oiseaux wax bu ñaaw bu dee ñoq ko dóor ko ay chaise. nga ñëwaat déposé ko ak ni mu mel ak yow ak li ko fa daal yóbbuwoo ko ba këram parce que yaa ko jëli ba këram d'après li information yi jot a dégg. nga ñëwaat nga déposé ko fenn mu tasewaat fa koo xam ne nee nañu tey moom moo def jëf jii. wala bokk na ci ñi def jëf jii. ñu toogaat ne crime bi kat bi mu amee yow ci lieu de crime bi. ñu ngi gis ne la sa téléphone sore fa. d'après li ñu dégg ci internet yi bu ñu la laajaatee nga ne instant yooyu fekk na la nga doon nelaw. déglu loolu. bi loolu amaatee bi ñu avant affaire bi di am ñu ne crime ñu ne ci corps bi. parce que nit loolu laa ma ne la bëtu doomu aadama dafay capturer lu bari. ñun ñii di liggéey ci affaire yu jinne xam nañ ko. nit boo possédé ku possédé ci bëtam lañ koy xam. bëtu doomu aadama loolu tax yenn crime yu bari du lu ñuy wax ci télé. parce que toujours dernière vision bi dafiy des. loolu moom la ko nit ñi di bàyyi xel. ba pare ñu gisaat ne yow corps bi laal nga ko 9 fois. ci d'après information yi ñu jot a dégg. dëgg la corps bi yow laal nga ko 9 fois. bi nga ñëwaatee. benn ci li nga xam ne bàyyi nañ ko xel. bi nga ñëwaatee nga ne yow Aziz xam nga ne dafa dëkk ak Wally te yow bi nga woowee Aziz jotuloo ko sa xel demul ne Aziz am na dëkkandoo nga woo ko te yow ci ni internet yi wax yor nga clé tëjoo ko nga forcé waa këram ne boo leen ñëwul ma dajji ko nga wax ba saaga non xel jarul lu dul xalaat waaye. xel du jariñ lu dul xalaat nga ñëw ànd ak magam ne ko tijjel. yaay magam yaay jiitu nañu waxante foofu yaay magam yaay jiitu. te yow 2 jours gisoo nit ki man pour man jarul daaj bi la ak wër ko. parce que surtout koo xam ne day fecc day sonn parfois dangay fay sa téléphone nelaw wala dara 2 jours jarul woo waa këram man pour man. yor nga caabi wala nga ñëw këram lan moo doon wax ji woo naa Wally jotuma ko fëgg naa ubbiwul. mais nga ñëw ne leen kan moo nekk fii xoolal fii pareen saa nit ki dangay wax ba dugal sa bopp. kan moo nekk ubbil douche bi ku fa nekk ci explication magam. frère kii bi ñu wax loolu moom ñëpp dégg nañu. du woon ne sa waxu internet la parce que danga ko dégg. léegi ñuy jubal ko xool koo ko fekk nu mu mel dafa dabalaa nu mu mel dafa def dégradé nañ waxante dëgg. loolu doo xam lan lay dural moo tax boo xoolee rek xool danga naan nabu kat xëy na du yor a waaye cëppal yam. dëgg la c'est vrai. alors merci beaucoup déjà. dinaa ci ñëwaat par rapport ak d'autres informations Aziz fi mu nekk nii bàmmeel bi mu tëdd sax pour plus de sécurité dañu dindi